أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا رحبت تعظيما بشهر المنتقى عليه تسليما منيل للارتقاء بشرت يا ربيع كل ذي التقى يا ظرف نور واصطفاء وانتقاء يا من حبانا بالذي لم يخلق نظيره وأبدا لن يخلق عليك أحمد الذي قد أطلق كلي لوجهه ولست مملقا mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziyaar bu baax di leen nuyu di am mbégte bu baax ci tàmbaliwaat jataay yi nga xam ne jataay yonente bi la alayhi salaatu wasalaam di jataay Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu di sant yàlla bu baax mi nu may daaw nu defoon ko ren it ñu fekkewaat ko amuk tal ba mën koo defaat ñoo ngi ñaan yàlla tawfiq jëm nu ci mayoon daaw mu mayaat nu ko ren ci jataay yi te nangu lépp te bégal ci sëriñ bi te defal nu ci ngën ji pay ak ngën ji xewal ak ngërëmam lu màgg li nga xam ne moom lay joxe jaamam ñam sopp yomb na ko ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dañ koy ñaane loolu ma njëkk a fàttali rek ne jataay bi itam li tax ñu koy def mooy xam ngeen dañ daa def alxames ba neen waxtaan yéen lañ bàyyi cooli dañ génn ko alxames bu ne dañ daa waxtaan ci jataay yoo xam ne dañu ko tuddee jataayu murit ginnaaw buñ jàngi xasida waxtaane téereb Sëriñ Murtalaa bi ne nañ génn fii asalaamaaleykum aleykum salaam daaw nag ñu xalaatoon buñ agsee ci bis yi nii ñu boole ci fan yi yëpp nu màggal ko fan yu jëkk yi dundale ko weer wi taasoo ko ci barkeb sëriñ bi nga xam ne moom weer wépp la daa dundal Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne weer wépp la daa dundal junj na ko ci biir waxam lu bare bari bokk na ci xasida goo xam ne kon dañ jàng nañ ko fii xëy na mooy li mu wax ne daxaani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi mooy li tax may màggal weer wi yépp moo di ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da cee feeñ moo tax may màggal weer wi kon sëñ bi weer wi ci moom la daa màggal weer wi itam mosu ko yemaleeg wenn weer bu masaa ñëw day wax ne mboolem sama wéradi far na wér ngir weer wi dikk na weeru gàmmo sama tàyyeel it jeex na ndax weeru gàmmo dikk na yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali loolu la daa wax da ko daa itam beral ay xasida yi boppam gàmm gu ne ak xasida yam cay def yii da ko koy teeroo yii mu di ko ko tàggoo xasida gi ma jàng ak diwaan bi mu nekk yépp boo gisee ci rabiul awwal la ko def mooy weer wi am na ci yoo xam ne da ko tënkee lii rabiul awwal mooy gàmm maa ko moom kon nag fonk gi ko sëñ bi fonkoon loolu rek moo nu jañse ci nu koy jéem a màggal ci anam gi mooy waxtaanewaat jaar-jaari yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak diggam ak sëriñ bi di ko def bis ne ni ngeen ko xamee 9h lañ koy tàmbali ñuy sàkku ñëpp ñu teel a ñëw ba 10h bu soobee yàlla bu ko defee itam ni ñu koy tàmbalee gis ngeen alxuraan la ñuy jiital ay aayaat ci alxuraan teg ci ay ak xasida ndax muqaddamatul am ndax ku ne xam ne ay xasida yu bari lañu boole loolu mooy wax ji gën a wér daanaka ci wax ji lépp bu dajee doon genn xasida waaye lu ci def fukki waay ak ñaar la yoo xam ne mat na xasida boppam bu ko dee loolu lañu koy tàmbali ak yeneen xasida yi ci mën a topp ak njàng mi koy jiitu nga xam ne moom mooy kuréel bi nga xam ne moom la gone yi di def dañ ci sant bu baax loolu lañ koy tàmbalee def waxtaan wi jeexale ko xam ngeen alxuraan moom Sëriñ Tuubaa daa wax ne moom sama mbira daa wax ne awrasanillaahu kitaaballaahi yàlla ci boobu moo ko jox alxuraan muy ndonom
dana wax sax ne diini kitaabul Mustafa la gayru maanaam man jenn diina la muy alxuraan bi noonu la ko daa wax itam ci yonte bi diini xidmatu nabil muxtaar yi maanaam loolu wax na ko bare maanaam alxuraan ak yonente bi alayhi salaam Sëñ Tuubaa daa jàppoon ni seq ko kenn moo tax yooyu lañ koy tàmbale di ko ci màggale ma njëkk a wax itam ni jataay yi ginnaaw dañ koy def di ci dàkk bëggu sëñ bi man dama jàpp ne bëggu Sëñ Tuubaa ku koy dàkk ci yonente bi alayhi salaam di nga ca fekk sëñ ba ndax Sëñ Tuubaa xam ngeen ne yonente bi moom moo doon léppam da ko tegoon foo xam ni tegu fa leneen bëggoon na ko bëgg goo xam ni itam monsieur Fouta gis bëgg gu tol noonu ci yonente bi alayhi salaam ni ma koy waxee lu bare bari boo seetloo léppi Sëñ Tuubaa la jël léppam def ko addee ci yonente bi alayhi salaam danaa wax ni jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi niam jumlatu maali mooy mboolem lu ma am wa midaadi wal qalam ba ci daay yi may binde ak xalima yi lépp def naa ko hadiyatun lil Mustafa man hadiyi Mustafa la wax na itam ne juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan maanaam jox naa ko tey sama ruux ak sama yaram moom Sayyidina Muhammad wa waladi wa walidayya fil alan jox naa ko samay doom mooy sama njaboot ak samay waajur addiya xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi jox naa ko sama liggéey addiya lépp lu ma jëf rek ci liggéey addiya Mustafa la alayhi salaatu wasalaam sama bakkanu boppit jox naa ko addiya min saati ila xululi ramsi maanaam waxtu wii laa ko defee ba keroog may dugg sama bàmmeel mboolem kër yi mu amit noonu la ko joxe ak bërëb yi mu am yépp da ko wax ne laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa yow yónnente bi jox naa la samay kër manazili wa mawatini mooy bërëb yi nga xam ne falaa cosaanoo loolu lañ jublu ci mawatin foofu mooy Kajoor ak Bawol yépp jox naa la ko addiyee wa mawaadii maanaam mawdi moo gën a tuuti manzil moo gën a tuuti mawtin mooy bërëb lu ma fu ma nekku si ndiir sax diir ba ma fa def ak bërëb ba yépp jox naa la ko addiyee yow Mustafa alayhi salaatu wasalaam ba ci yëg-yëg yi muy am da ko joxoon addiyee sawqi wa wuddi wa mahabbati maan li man jalaalan wa jamaalan jamaa maanaam sama cofeel sawq ak nammeel ak bëgg a gisee gi may bëgg a gisee muy loolu ñu ak nammeel ne loolu jox naa ko addiya Mustafa nga xam ne moom rek laay bëgg a gis moom rek laay namm moom rek laay yàkkamte taseeg moom wa wuddi mooy cofeel ak bëgg wudd ba tey bokkut ak mahabbatu yooyu ay maanaa la yu wuute mahabba mooy bëgg gu ndaw buy màgg di màgg bu demee ba ca dayo ba lañ koy tuddee li ñuy wax ishq ci arab loolu it bu demee bu day màgg di màgg bu demee ba ca dayo ba am weneen tur bu ñu wax xuyaam wudd itam ci xeeti bëgg yooyu lay misaal xeeti bëgg yooyu yëpp nag mu ne jox naa ko addiya maanaam mboolem la sama bëgg sama xol xëjuluma ci leneen lu may yónnente bi alayhi salaam ak li yónnente bu bëgg ba ci ay cëram da ko daal lim benn par benn moom sëñ bi lakka lisaani sama làmmiñ jox naa la ko maxal janaani xol bi jox naa la ko noonu la ko limee cër yëpp boo seetloo ba ci nosu boppam zimaamiyal yow ma jaaltuhu abad fii yaddi ahmada sama nos jox naa la ko addiya ba ci ak dem ak dikk dox bi ak dikk bi yëpp daan fii ka dahabi fii ka iyaabi masan sama dox ci yow laa jëm lépp ci def naa ko addiya man da ngay gis ne Sëñ Tuubaa amut lu kawe yónnente bi alayhi salaam maanaam moom lu teg ci li gën a kawe ci mbiram dina àgg sax ci def lépp mu di njotug yónnente bi xam wax na ni fadaytuhu law kaana yufda bi dami maanaam bu fekkoon kuñ mën a jot la moom yónnente bi xam ngeen jot mooy masalan mën naa ko misaal Seydina Ibrahim xam ngeen ne bi mu waree rey doomam ja Ismail Seydina Ismail alayhi salaam yàlla daa wàcce am xar mu nekk njotug Ismail nga xam ne xar mi moo remplacé moo wuutu Ismail
loolu ñu tudde ak njot mooy su bu dee ba dee taxaw di genn man jekk naa ngir dee te yonent bi moom des fi alayhi salaatu wasalaam maanaam loolu la wax mu ne bu ne nag bu fekkoon ne kuñ mën a jot la dinaa ko jote sama dereti bopp wa bi lisaani wa yadi wa qadami fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami bu doon kuñ mën a jote dinaa ko jote sama dereti bopp ak sama làmmiñ ak samay loxo ak sama ndëggu mooy sama kàttan gépp dinaa ko def ci moom ak moom mu des fi di dund te man ma jeexal ko ci yoonam ak lu koy dooleel àgg na sax wax ne dami fidaun li xuróoji dami yi maanaam sama dereti bopp ak njot la ci dereti yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa maradi fidau daa i jismi yi maanaam ak wéradi itam sama wéradi yëpp jote naa ko wéradi gu nar a dal yonente bi maanaam bu wéradi taxawee yàlla na tegg yonente bi te ñëw ci man dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu mudkaana li sanada maanaam sama deret ak sama waa kër ak sama njaboot yëpp ak njot lañ ci yonente bi mooy jekk nañ ci jeex takk ak dee ba jeex takk ci yoonu yonente bi alayhi salaatu salaam ak la mu bëgg parce que googu bëgg du lu ndaw man moo tax wax tuuti ma wax ne mësuma gis ku bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam ni ko Sëñ Tuubaa bëggee coono bu mas a am ci àdduna itam bëgg yonente bee ko teg gis nga dundam gi coono yi ci am muy tubaab yi jël ko génne ko gis moom da ko misaal ci wenn bayt rek mooy li mu wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru maanaam sama kër yëpp wéet na mooy jamono ñu ko génnee di ko fu nañ yóbbu ko fa bërëb yi mu sañcoon yëpp gent tubaab moo ci jiitu tubaab bërki dee mu la dund bi ba ni fi suñu jógee ay armée rek fa nekkoon daanaka ñu daa denc nit bërëb yi mu sañcoon yëpp a gent mbooloo mi tasaaroo doom yi tasaaroo njaboot gépp tasaaroo fu ñu dem ñu dàq leen ba ni ma koy waxee lu bare bari sëñ Saaliw wax ko sëñ Xalil ne am na at moo xam ne ci sàq la borom daaru fanaan ak njaboot gi maanaam booba mooy ñu leen woom ñoom mag ñi ñu bokk benn dëkk maanaam dañ dem fexe ba tasaare leen mel na mag mu ne nekk ci bërëb sorek sa morom ñu teqale leen ci duñ bokk benn ndax jàppoon nañ bu ñu bokkee benn bërëb la sëñ bi daa def yoon wi dafa ne ba tey sëñ bi nag loolu la wax xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat mooy sama njaboot gi tàqalikoo na ma ak ñoom ci ak tooñ mooy jekki-jekki jàpp nit génne ko dëkkam ak réewam yóbbu ko loo xam ne adduna kenn mësu ko maanaam foofu la li ñuy wax ñàkk justice foofu la yem ilaa di loolu kenn mënu ko justifier maanaam nit ku la defut dara waxut defut li sëñ Mbàkke bu sa wax ne sëñ Mbàkke bu sa wax ne kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi faqdi bi nafyi shaykhin walam yafal walam yuridi maanaam njaboot gi nit ñi tumuranke ni ay gone yu bari tumuranke ak ay soxna ay jigéen kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun ñoom ñëpp sànku nañ tumuranke nañ bi nafyi shaykhin ci génn gi ñu génne sëñ bi te sëñ bi lam yafal walam yurid maanaam jëfut waxut moom bi mu daal dem ci géej gi bind na tubaab bi ne ko man ne leen man adduna si ngeen di sàkku man soxlawuma ko man yàlla may wut yéen bëggu leen ko kon mën na noo bañ a jote maa yéen waaye teewul ñu jàpp ko coono biñ ko teg yëpp te loolu lépp na sëñ bi doo wax ne li madxi alladi anhu lmadihu qasiru maanaam liggéey gi may liggéeyal yonente bi alayhi salaam ak tagg gi ma koy tagg ci la ko yàlla nattoo loolu lépp kon Sëñ Tuubaa moom ci képp ku koy dàkk ci jataay yonente bi alayhi yàlla na yàlla taas ci barkeem insha allahu niñ ko defoon daaw rek dañ fexe ba tàmbali siira bi di waxtaan ci ak dundam dañ wut itam ay kilifa yoo xam ne dañ mën a waxtaan
ñu ñëw ñuy def léeg-léeg ñu am ci benn bis ci jataay bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag daaw xam ngeen ne waxtaanoon nañ tàmbali woon nañ siira bi waaye agut ren it dinañ ko tàmbaliwaat ci beneen anam mooy xëy na lañ waxoon daaw lu ci bari dinañ ko jël waxaat ko ci geneen anam goo xam ni day mottali la woon daaw ngir nag gàttal rek ndax lu ci bari ginnaaw waxoon nañ ko daaw dañuy leeral ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom yàlla da ko tànnal léppam noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee Sëriñ Tuubaa da wax ne ahmadu man alal wara stafaahu bi xuluqin bihi tala siwaahu maanaam yàlla ci boppam moo ko tànnal ko léppam tànnal ko ay ak njaboot ak ñi mu bokk ba tax na famille bi mu jógee ak askan wi mu bokk yàlla da ko mas di tànn ay maamam kenn mosu cee nekk ab njaalokat wala naankatub sàngara wala ak moykatub yàlla ñépp dañoo mas di baax yonte bi daana ko leer wax ne man inna allaha astafa min waladi ibrahima ismail yàlla ci njabootuk ibrahim da ca tànn ki ñuy wax ismail muy doomam wastafa min waladi ismaila kinaanata ismail ak njabootam yàlla tànn ci giir gi ñuy wax kinaanata itam mu ne wastafa min bani kinaanata qurayshan kinaanata itam yàlla tànnaat ci quraysh wastafa min qurayshin bani hashim qurayshit mu tànnaat ci banu hashim wastafaani min bani hashim man mu tànne ma ci biir banu hashim xam nga yàlla moo wax ne nit ñëpp buñ daje tànn ay famille inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima maanaam aadama moo ci jiitu ak njabootam xam ngeen am nañu ci jàdd beneen yoon ñu wax diggante xaabil ak haabil dégg ngeen ko xëy na ba tey waaye yàlla da cee mas di tànn ay ñoo xam ne ñooy doon ay yonant di yore leeruk sayyidina aadama gi nga xam ne lépp mi ngi balloo ci leeruk yonante bi xëy na loolu dañ ci ñëw benn bis ba ci sayyidina noox yàlla tànn ci biiru njabootam ba ci sayyidina ismaila ibrahima loolu la yàlla wax ci alxuraan noonu inna astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ba ci sayyidina alu imran mooy yonante yooyu nga xam ne ñëpp ci banu israel lañ bokk te sayyidina isa jóge ci noonu la yàlla di sàmme njaboot gi bam agsi ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yonante bi wax ne man inna allaha xalaqal xalqa fa jaalani min xayri firaqihim wa xayril fariqayni yàlla dafa bind mbindeef yépp boole ma ci ñi gën ci ñaari kuréel yi summa taxayyara al qabayla fa jaalani min xayril qabilati summa taxayyara al buyuta fa jaalani min xayri buyutihim fa ana xayruhum nafsan wa xayruhum baytan loolu yonte bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam imam Tirmisi moo ko nettali xadis bu njëkk moom ñëpp xam ne ne imam muslim nettali na ko ak ñeneen ñu bare bari mooy yonte bi daa wax ne yàlla daa tànn jaam ñëpp mboole nit ñëpp danañ def ñaari xaaj ñu baax ñi ak ñu bon ñi ci biir ñu baax ñi nag nee na mu defaat leen ay kuréel ak ay giir ma day gis wolof yi séeréer si pël yi naar yi noonu mu def ay giir ci biir giir yooyu nag donte nag giir yooyu yëpp ñoo bokk ci sànn ci misaal waaye dëkkin wi ak climat yi fa ñuy dëkk moo leen di wutale nee na ci biir giir yooyu mu tànnal ma ci giir ga ca gën ci biir giir googu itam mu defaat ko ay kër xam nga mooy njabootu danaa ko misaal ci bu doon Darou Mouhty mën nga ne kër sëñ Modaw Balla kër sëñ Abdou Khoudoss maanaam genn giir wala genn kër day defaat ay xaaj nee na biir kër yooyu nag mu tànnalaat ma ci kër ga ci gën noonu la ko yàlla tànne moo tax mu daa wax ne man da yàlla def may ngën ji mbindeefu ci wàll yëpp loolu nag buñ ko toppoon ngir leeral ko dana gudd waaye man ma wax rek ci lu gàttal ni xam ngeen ne ngir leeral askanu yonente bi xam ngeen ne yonente bi aw askanam buñ koy wax ñetti xaaj lañ koy def am na ci xaaj boo xam ne yonente bi ci moom daana ko lim moom nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne lépp wér na mooy digganteem
ba ca ki ñu wax Adnaan. am na ci xaaj boo xam nag moom am na sikk sàkk ndax wér na wala wérut mooy digganteem ba ca diggante Adnaan ba ca Ibrahima. am na xaaj boo xam ne moom kenn sikkut ne am nay njuumte moom waaye xamee sut fu njuumtal ne teewut nag dees na ko wax muy tàmbalee ca Ibrahima ba ca Adama. Adnaan moom yi nag nga xam ne moom mooy liñ dëppoo nga xam ne yonte moom daana ko lim yonte xam nga bu ko masaa di lim day wax ne man Muhammad la ibnu Abdillahi la Abdullah mooy baayam Abdul Muttalib jur Abdullah moomu Abdul Muttalib Shaybatu lañ ko daa wax ibnu Hashim mooy baayu Abdul Muttalib Hashim nag moom turam moo doon Amru xëy na bu jotaay bi ñëwee dinaa ñëw ci seen tur yooyu lu ko waral Hashim moomu Abdu Manaaf moo ko jur Abdu Manaaf mi ngi tuddoon Mughira Abdu Manaaf ku ñuy wax Qusay moo ko jur Qusay Zayd la tuddoon Zayd moomu wala Qusay moomu Kilaab ibnu Murra mooy baayam ku ñuy wax Kilaab moomu ku ñuy wax Murrata mooy baayam Murrata ku ñuy wax Kaabu mooy baayam Kaab moom ku ñuy wax Lu'ay mooy baayam Lu'ay ku ñuy wax Ghalib mooy baayam ku ñuy wax Fihr di bàyyi kooku Fihr moomu nag moom la ñuy dàkkantal ci Quraysh moom lañu daa wax Quraysh di ko dàkkantale giir gi Fihr moomu muy Quraysh moom Malik mooy baayam Nadr ku ñuy wax Nadr di baayam Nadr moomu mi ngi tudd Qays Kinaanata di bàyyi Qays moomu wala Nadr moomu Xuzaymata di baayam Mudrika di bàyyi kooku Mudrika moom la ñuy wax Amir Ilyas di bàyyi Amir moom wala Mudrika Mudar di bàyyam Nizar di bàyyam Maad jur ko Adnaan di bàyyi Maad loolu mooy li nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne wér na ci askan woowu la ko féete kaw nag am nañ sikk sàkk bu ko dee Adnaan moomu ci gàttal rek moo jur Maad nag mën naa ne mbooleem arab yi ñuy wax al arabul adnaaniya yëpp ci lañ askano xam nga ne arab yi ñetti xaaj lañ koy xaaj loolu sax bu ma ko toppee day gën a gudd mooy am na ñuy wax arabu al baida mooy ñi nga xam ne kenn xamul seen taarix mooy niti aad yaag samud yaag yooyu ñooy arab yooyu am na arab yu ñuy wax arabul aariba mooy ñi cosaanoo ci ki ñuy wax sulbu ci yaarub ibnu yasjub ibnu qaxtaan te dañu leen tudde al arabul qaxtaaniya am na beneen xeeti arab yi ñuy wax al arabul mustaariba mooy ñi cosaanoo ci Seydina Ismaïl nga xam ne moom seen cosaan dëgg-dëgg du arab Ismaïl xam nga du arab bàyyam moom mooy Seydina Ibrahim Irak lañ dëkkoon ci yeneen xeet lañ bokkoon seen cosaan du arab waaye moom Seydina Ismaïl Seydina Ibrahim da ko indi Màkka ni ngeen ko xamee xëy nañ ko wax nañ ko ba tey mu am fa soxna si arab moom Seydina Ismaïl ca la nag Adnaan mii bàyyi ko maanaam ñii ñooñu leen tuddee arabul mustaariba nga xam ne ci seen cosaan dëgg-dëgg duñu arab fi ne maanaam yonte bi ci ñooñu la bokk nga xam ne cosaanam dëgg-dëgg du arab maanaam Ismaïl mooy maamam te Ismaïl du woon arab Adnaan nag sëtub Ismaïl moom la Adnaan moo jur Maad mën nañ ne mooy ñaar fukkeeli maam ak benn ci maami yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi itam bu masaa tudd ay maamam ba agsi foofu day wax ne kat li ci des moom maanaam wérut mëne su cee sukkandiku moo tax foofu la daa yem wax na ne diggante Adnaan ak Seydina Ibrahima ñeen fukki nit ñoo fi dox Maad nag dafa amoon doom ji ñuy wax Nizar wax nañ ne moom rek la amoon ci doom Nizar moomu amoon ñeenti doom nga xam ne ci la giiri arab yi ñu xam yépp bàyyi ko mu ñuy wax Iyaad ak Anmar ak Rabia ak Mudar Iyaad ak Anmar ñaari giir yooyu kenn xamatu leen waaye ñaari giir yu mujj yi Rabia ak Mudar ba léegi ñu ngi leen di xam ñaari giir yu mujj yooyu muy Rabia ak Mudar mbooleem itam kër yi judduwaat ci biir arab yi xeeti giir yi itam ci ñooñ la jóge Rabia ci la Asad ibnu Rabia jóge banu Asad ibnu Rabia ak Anza ak Abdul Qays ñi nga xam ne ñooy doomi Waa'il waaw wala boog ibna Waa'il ñuy wax Bakru ak Taglib ñoo nit ay nit la ñoo xam ne leen askan ak giir ak Xanifa
yooyu ñooñu ci Rabia lañ jóge Mudar itam dafa defaat ñaari xaaj Qaysu Aylaan ibnu Mudar ak butuunu Ilyas ibnu Mudar ba tey Mudar moom it wax naa ne ñaari xaaj yooyu mu def xam nga ni moom ci la ba tey ci la yonte bi bàyyi ko Qaysu Aylaan ci la banu Sulaym jóge ak banu Hawazin ak banu Qatafaan te Qatafaan ci la Abas jóge ak Zubyaan ak Asja ak Ghani ibnu Asur ba tey Ilyaasu doomi Mudar moomu ci la Tamim ibnu Murrata jóge ak Hudayl ibnu Mudrika ak banu Asad ibnu Xuzayma ak banu Kinaanata ak butoonu Kinaanata ibnu Xuzayma Kinaanata ci la Quraysh jóge Quraysh nag ñoom ñooy awlaadu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaanata ñooñu ma tuddoon léegi Quraysh yi dafa defaat ay xaaj moom it xaaj yi ci ëpp solo mooy yi ma wax Jamh ak Sahm ak Uday ak Maxzum ak Taym ak Zuhrata ak giir yi nekk ci banu Qusay ibnu Kilab te mooy Abdul Daar ibnu Qusay Asad ibnu Abdul Uzza ak ibnu Qusay ak Abdul Manaf ibnu Qusay ñett yooyu Abdul Manaf it ci la ñeenti giir bokkaat mooy Abdul Sams ak Nawfal ak Abdul Muttalib ak Hashim baytu Hashim nag ci la yonente bi génne ni ma ko wax mel na xaw naa lëj waaye dama bëgg indi càllale gi rek laa du indi bu wane fii yonente bi génnee ci noonu yonente bi nag alayhi salaatu wassalaam xam ngeen ne mu ngi gane àdduna ci amul fiil ñuy wax amul fiil ci li gën a wër mooy waxtu fajar ci fukki fan ak fukki guddi ak ñaar ci weeru gàmmo am na yeneen i wax waaye wax jooju mooy li gën a wóor gën a wér gaa yu baax itam yàgg nañ ko màggal jàpp na loolu mooy bisub juddu yonente bi alayhi salaam maanaam fukki fan ak fukki guddi ak ñaar ci weeru gàmmo wii nu ne ci la yonente bi alayhi salaam ganoon adduna ca fajar ga bañ daataa ba fajar daataa fenk loolu gaa yu baax yi dañu wax ni mboolem boo seetee bërëb yi yàlla nangu ñaan dafa am ak laale ak yonente bi alayhi salaam xam ngeen ni fajar yàlla dafa wax ni fajar gu ne suñu borom day jege nit ñi di wax naan ku am looy ñaan ma nangu ko kuy jégglu ma jéggal la ku amug wéradi nga bëgg ma fajal la ko ma daal la koy fajal léegi mooy waxtu woowu loo fi ñaan yàlla def ko waxtu saxar waxtu njël waxtu woowu nag ci la yonente bi alayhi salaam gane àdduna ci atum fiil mooy at mi Abraha demee ne day màbbi Kaaba ga bu ko defee itam am na yeneen wax waaye loolu mooy li gën a wóor diggante bi Abraha doon màbbe Kaaba gi xew-xew boobu ak fi yonte bi gane àdduna ndax Abraha mi ngi ko defoon ci weeru muharram mooy weeru tamxarit ca la ko defoon moom ki ñuy wax anu Sharwan Abraha itam mbiram day leeral itam daa am lu muy feeñal ci ne yonente bi mi ngi waaj a ñëw maanaam ci irhashaati yonente bi la bokk xam nga yonente bi kiimaan yi xew ci moom dañ koy séddale ñetti xaaj li xew njëkk muy wàcc ak njëkk ñu ko yónni loolu irhashaat lañ ko tudde diir bi mu fi nekkee nag li xew ci ay xarbaax mu'jiza lañ ko tudde ginnaaw bu mu fi jógee nag mboolem lu xew ci ab jaam ci ñi nekk ci diine ji ci xarbaax karaama lañ ko tudde te lépp di delluwaat ci yonente bi ndax koo xam dafa nekk ci lislaam di ci yëngatu ba yàlla feeñal ci moom xar baax loolu day dellu ne yonente ba maanaam lim nekk mooy dëgg diine joo xam ne amuti wàll yu loolu du diine day maanaam yàlla bu fekkee léeg-léeg diine joo xam ne danga ñaari junni at yi gisoo yàlla tànn ca kenn def ko wàll yu kooku mooy diine jooju wéru yàlla ci boom àndut ca diine jooje lislaam nag lii wane ne dëgg la loolu yéen suñ bi wax ci masaalikul jinaan mooy al awliyaaw adillatu tasxiixi maanaam awliyaaw yi loolu la ñuy firndeel moo tax awliyaaw yi karaama guñ def ci xarbaax yonte bi lay dugg moo tax sëñ bi wax ne kulliyati
mu'jizatun ta'axxarat maanaam léppam day dugg ci kiimaan yonente bi yi nga xam ne dañoo yeex a dikk moom Sëñ Tuubaa li mu def bu ko defee itam irhaasaat yi mooy njëkk yonente bi yi xewoon bokk na ca mbirum ñay yooyee loolu nag bu ma ko doon gàttal ndax waxtu yu mel ne mi ngi ñu xaw a jot mooy dafa am ay jamono ki ñu wax Abraha moom moo nekkoon buurub Xabasa wala boog ab éthiopien la bokk xabas yi mooy ku dëkkoon Éthiopie bu njëkk li ñu ko wax mooy réew yi bokkut ak li ñuy wax Éthiopie tey gënoon naa yaatu loolu ay Syrie ay Soudan ba ci Soudan ak Kenya yooyu yëpp ci Éthiopie boobu lañ ñu doon wax ci la bokkoon waaye nag ki ñuy wax Abraha moo nekkaloon buurub Éthiopie ca Yaman aywa Najaasi moo nekkoon buurub Éthiopie maanaam ki nekk buurub Éthiopie waxtu woon de tudd Najaasi nit ki nga xam ne fii ci réew mi ku nekk buur ci Kajoor waxtu woon dañ ko daa tudde lan dammeel ki nekk buur ca ca Saalum yaakaar naa lañu tudde teeñ am teeñ mooy buur Bawol bokk maanaam daa am buur yoo mi ngi mel ne Firawna Misra ku fa mas a nekk buur Firawna lañ la tudde Najaasi yu nag mooy ku nekk buur ca Éthiopie moom nag la mu yilifoon Yaman tey ji fii ñuy wax Yaman tey ji da caa bokkoon kam fa tegoon nag ñu koy wax Abraha benn bis moom Abraha moom moo gis ni arab yi dañuy dem Màkka di fa aj ca Kaaba ga mu daal di tabax te xam nga aj dafa bari ay xewal mooy ñi fi aj si dañuy jënd di fi bàyyi as weccat dëkk bi dox maanaam waa Màkka lenn rek lañ doon dunde mooy ruusiitu aj googu ba léegi si loolu la ñuy dunde duñ bay duñ def dara boo leen xamee nit ña fa dëkk ba léegi si ay nit ñu tàyyel lañ ñoo xam ni daanaka su ne kenn ku ci liggéey amul benn bitig boo dem fekk ba ku fa dëkk daanaka xanaa ñu néew wala xale yu ndaw waaye dañuy wut ñeneen nit dafay ñëw di leen liggéeyal ndax xéewali aj gi waxtu wu ne yow booy aji ci misaal rek da nga yóbbu ci misaal juróomi million ndax da nga fay lu mat ñaari million ak nangam yóbbu juróomi million te lépp da nga ko fa dépensé jënd ko fa mu des fa ci réew ma xéewal yooyu nag dafay ruus loolu yàgg naa am Abraha nag bi mu gisee ne waa Màkka am nañ xéewal ngir te Kaaba gee ko waral moom it mu daal di tabax église su boppam ndax moom chrétien la woon foofu itam lu am solo am na fi mooy jëmmi réew yi ci des lu mel ne tey buxt maanaam lu mel ne tey baytu muqaddas nga xam ne moo njëkkoon nekk xibla ak jullit yi moom ay jullit ñoo fa nekkoon muy ñu gëmoon yàlla rek muy ay chrétien yàlla dogal ay yéefar yu gëmul dara day musriku na ñëw génn leen fa mooy buxtum sor ki nga wax buxtum sor ak ñeneen Makka nag bokk na ci lim gën a ràññi ko mooy benn maanaam yéefar yi mës ñu faa jóg maanaam ñu gëmul dara ñoo fa mas di ne maanaam chrétiens yi mës ñu faa ñëw nekk fa teewul nag maanaam chrétiens yi waxtu na ñu ngi daa dox ci bëgg seen diine gën a yaatu fépp Abraha nag bi mu gisee lii nag na Kaaba ga demee ci ñoom mu ne na tabax église boo xam ni ñëpp dinañ bàyyi fee ñëw di ko siyaar si bi mu ko tabaxee nag ba àggal ca ci dëkk bi ñuy wax Sanaa te mi ngi fii ba léegi si jamono la benn waay ci arab yi bokk ci Banu Kinaanata dégg Abraha la mu bëgg mooy bëgg na daal nit ñi au lieu que ñu dem Makka ñu ñëw ci dëkkam boobee Sanaa di fa acc loola naqari ko mu dem def fa jëf ju ñaaw mooy daa bàyyi ba guddi mu fexe ba dugg ci biir église ba fa ca gën a sell muy xibla ga mu dem def ay dem ginnaaw kër mu doxantu fa yàlla dogal ba pare nag yëmut ci doxantu fa da ko taqal ci biir église bépp bañ xëyee nag seen loolu mu naqari loon Abraha bi mu ko gisee daal di am lu ko metti lool rawatina nag bi ñu ko xamalee ne ab arab moo ko def mu ne nag léegi du ma yem ci tabax église damay dem mabbu Kaaba googee par benn daal di
woo armée bépp nga xam ne matoon nañ juróom benn fukki junniy soldaar surtout na alfa jundi ne dañuy dem màbb kaaba gi moom nag mu war ci aw ñay ci armée bi itam amoon na lu mat juróom-ñeenti ñay wala fukk ak ñett ci yenn wax yi yu ci nekkoon loolu tax ñu koy wax ne amul fiil ndax ñay yi keroog lañ ko mas a gis mu ànd ci armée ñëw di xeex bi ñëwee itam ba jege Makka la tàmbali nag di waajal armée bi ne leen nag mais ba ngeen jekk ci dee ndax mën nañoo dem fekk leen ñu bëgg ñoo xeex ak ñun te boo dañuy xeex ak ñoom bi ñëwee ba ci waadi Muhassir ci diggante Musdalifa ak Minan ba ak nga xam ne ñi ngi jubloo Makka xam nga Minan ak Musdalifa yooyu ñoo Makka ñoo jàkkaar la ay kilomètres yi ñoo dox seen diggante ay séenante la maanaam bi ñu ñëwee ba toll foofu nag ci la gileem yi yës nangu ñoo dox wuti Kaaba ga muy def bu leen jëmalee ci geneen wet gi ñu nangoo dem waaye bu leen jëmalee wetu Kaaba ga ñu yës duñ nangoo dem ci loolu nag ci la xew-xew yu bari am na ci waaye ci gàttal rek ndax ñoom Abraha dafa doyoon waar dañ doon def xar yi ñu romb ci mbedd mi dañ koy jàpp di ko xewloo buur yi noonu lañ doon doxee ñu jëlaale nag xari Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy kilifa ak waa Makka Abdul Muttalib ba mu yigée ne Abraha jël lay xaram mu dem fa fam campé ne ko man kat samay xar ñoo ma yëkkati mu ne ko xanaa yow doo sëriñu daa dëkk ba maanaam doo borom dëkk ba mu ne ko axa kay mu ne ko yow daal mosuma gis kilifa gu doy waar ne yow maa ngi ñëw waaj a dal seen dëkk bi ngay laaji xar Abdul Muttalib ne ko lil bayti rabbun yahmihi maanaam néeg bi kaaba gee nga jëm daa am borom boo xam ne moom moo koy sàmmal boppam man nag sama xar yi maa ko moom léegi boo demee ci néeg ba da nga fa dajeek borom loolu borom xam-xam yi rawatina mu tasawifa yi nga xam ne ñoo am ay teggin seen diggante ak yonente bi dañ ciy tegtaloo ne kooku xam nga ne am na lu mu ngëm la ne lil bayti rabbun yahmihi maanaam borom bu koy aar te waxut ay Laata ak Uzza kooku day wane ne kooku ku gëmul yàlla la loolu day firndeel ne yonente bi ak ay waajuram ak la ko féete kaw lépp ci ngëm lañ nekkoon gu dëgër loolu mooy li wér ci lislaam na gis nañ fi ne ni jamono ji ay déggin yoo xam ni ay jaxasekat rek ñoo ko def yoo xam ni amuñu teggin diggante yonente bi di wax ci ay maamam ak i baayam naa dugg nañ sawara yu kenn xamul te loolu dara wéru ci ñëpp ñu gëmoon yàlla lañ abu ci gàttal rek Abdul Muttalib waa ji daal di koy jox ay xaram ne ko nag ñun dañuy song si dëkk bi yàlla dogal nag bi ñu ñëwee ba bi ñu nekkee foofu diggante Minan ak Musdalifa foofu di waaj a dugg Makka fële leen ñu jekki-jekki waa Makka moom dañoo génn dëkk ba ñoom ñëpp ndax bëgguñoo fekkee maanaam xeexoo bi ci la yàlla yebal ay picc yoo xam ne dañoo jekkee gis ñu fees dell jaww ji mel ne taw buy ñëw picc mu ci ne yor ñetti xeer wenn wi ci sàll bi wenn ñaari xeer yi mu ngëb ko ci ay loxoom wala ay tànkam picc yi itam dañoo wax ne dañoo xaw a nuroog ay xeeti njugub la ñuy xaw a nuroog waaye alxuraan bi dafa wax ne tayran ababila picc yi itam dañoo bari lool waaye dañuy def picc mu ci ne day ñëw ba tolloog benn waay rek daal di yàbbi maanaam xeer bi mu seex ci kaw waaj xeer wi itam yàlla da ci def mu mel ne am njum bu ñëwee day bëtt bopp waa ji dugg ci jëmm ji bëtt ko ba àgg ca fas wa mu war wala ñee wa mu war mu reyaale ko nga xam ne ay bomb la moom daanaka bi loolu xewee nag armée bi ñu bari dëpp daw waaye raj-rajloo gi ñu raj-rajloo itam ñu bari ci lañ faatoo Abraha itam ci la gaaw lijjanti moom it ba génn kii bi daw ba muy dawit yàlla dogal na teewul am lu ko ca toppe xeetu wéradi goo xam ni da ko tàmbali di ko jeexal ba mujj weyam yi di rot di dagg yaram yi di dagg di rot ba mujj dañ koy misaale mu mel ne mu mujj toll ni ab cuuj gis ci cuuju ngir tuuti waaw yàlla da ko mbugale lool wéradi goo xam ne da koy jeexal di dagg yaram di ko mettital ci biir mettit bu metti ba mujj mu yooye ba kenn xamewu ko akub cuuj
ba mujj nag dënd bi ci moom fett moom Abraha mu daal di faatu noonu la faatu loolu nag bi mu ko defee mi ngi ko def ci weeru tamxarit xam nga tamxarit weeru màggal la ci topp muy weeru safar nga wax diggu gàmmoo ci topp ci la yonent bi alayhi salaatu salaam feeñ nga xam ne diggante Abraha moomu ak mbiram moomu ak fi yonent bi alayhi salaatu salaam gane àdduna juróom fukki fan du ko sori waaw juróom fukki fan du ko sori yonent bi itam bi mu ganee xam naa mel na ne waxtu yu jot na dañuy ndax ginnaaw fan yëpp dañ ko def bis ba subaa ñu tàmbali foofu yonent bi mu ganee àdduna yu bari xew na ci am na ci yoo xam ne damay bàyyi bu bis ba nu waxtaanewaat ko muy li xew ci ak juddu gi ak mbindeef yi nekk ci kaw suuf niñ ko soppeek ak ni ñuy bëgg yonent bi ak bëgg yonent bi ak li muy jariñ loolu lépp ca bis ba laa koy leeral bu soobee yàlla waaye nag bi mu ganee àdduna xam ngeen ne damay jaaxal rek ci ne wax nañ ne waxtu njël woowu ci la ko def bi mu ñëwee itam loxo yi dañuy wax ne moo jiitu jëbi maanaam bi mu wàccee rek maanaam bëri daa tàmbali daa xool ci kaw asamaan sa Seydina Abdul Muttalib daal di gaaw ñëw maanaam bi nga xam ne gane àdduna rek dañ ko yabal wax ko moom Seydina Abdul Muttalib mu daal di ñëw bëgg lool daal di koy jël yóbbu ci biir Kaaba ga dugg ak moom foofu ci biir Kaaba ga daal di ñaan yàlla sant yàlla itam daal di ne tudd naa ko Muhammad fekk tur woowu kenn mësu koo xam ci arab yi moom moo ko njëkk a tudd daanaka ci la ko nag ki ñuy wax Suwayba nekk jaamu Abu Lahab dal di moo ko njëkk a nàmpal ginnaaw bi waajuram wu jigéen nàmpal na ko ak Xalima moom dinañ ci dikk waaye Suwayba moomu itam bi mu yigee ne gane na àdduna rek daa dem wax ko Abu Lahab moo nekkoon baay bu ndaw bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ko waxee rek Abu Lahab da ko daal di goreel ne ko yow doon nga gor léegi man ngaa bu njëkk xam ngeen jaam daa amoon mooy nit ñoo xam ne leen tooñ rek ci mbedd mi lañ leen jàpp fa da nga leen jaay leen ci beneen dëkk loolu moo daa am bu ko dee boo demee doo sañ a bañ da ngay nekk ñu lay liggéeyloo ba keroog ñu lay defaat gor bi nga xamee ne nag Abu Lahab goreel na Suwayba ginnaaw bi loolu lii mi ngi ci Saxiixu Buxaari wax nañ ne ginnaaw bi Abbas dafa gént gis Abu Lahab ginnaaw bu mu faatoo te Abu Lahab gis ngeen alxuraan dafa wax ne moom sawara la jëm amul sikk moom ba ni mu fi jógee itam gis nga taxul mu tuub defu maanaam baaxul yàlla dafa wàcce aw saar ci moom tabbat yadaa abii lahabin wa tabb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran daata lahab waaye nag Abbas bàyyi bu ndaw yonente bi da koo gis ginnaaw bu mu faatoo ne ko ci loo nekk mu ne ko man de si bi ci mettit ci laa ne waaye altine bu jot daal dinañ ma xaw a waay fa dal tuuti mbir mi maanaam ngelaw upp ma ñu dugalaat ma ci biir mbir mi sawara si ne ko loolu nag li tax ñu ma ko defal mooy Suwayba sama jaam bu jigéen booy ba ma waxee ne Muhammad judd na dama ko goreel ci jëf jooju lañ may defal loolu nga xam ne altine bu ne rek ñu génne ko ñu peex mi upp ko tuuti ñu dugalaat ko biir sawara loolu nag day war a nekkoon bëgg ci juddug yonente bi maanaam lu rëy ngi ci boo gisee Sëriñ Tuubaa li mu wax ne fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahim noonu la ko maanaam ku ma indil bayit yi sax bayit yi nu mu toxtalo maanaam képp koo xam ni fa kullu man anfaqa fii mawlidihi lmusharrafi maalan bi xeyri sharafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahim masala nee na yow donte benn dërëm nga def ci bisu gàmm Sëriñ Tuubaa wax loolu donte benn dërëm nga ci def yaa ngi mel ne ku fekkee Xunayn ba pare ànd ca ña mu ñoon ànd ak yonte bi xam nga Xunayn fukki junne ak ñaar lañu waaye ñenn ñi dañoo daw waaye amoon na ñaari téeméer ñu des ànd ak yonte bi yaa ngi mel ne ku fekkee bisu Xunayn boobu wa yawma badrin yaa ngi mel ne ku fekkee bisu Badar ña ko fekke woon yàlla da leen wax ne yéen lu leen neex def leen duutuma leen bindal ci bàkkaar loolu li koy firndeel mooy li ci imaamul Buxaari net li te Xaatib ibnu Abi Baltaxa def ko
ba fatxu Makka lu xew lu bari la mu bëgg koo gaaw yëgal waa Makka yonte ba yàlla xamal ko loolu te waa Makka waruñu woon a yëg waa Makka xam nga dañ leen a bett fatxu Makka dañ ci ñëw loolu lépp insha allah waaye Xaatib ibnu Abi Baltaha bi ñu ko jàppee si ko Seydina Ali jàppee Omar dafa ñëw mere ko daan ne yonte bi bàyyi ma dagg dégg nga am baat bi ndax moom am naa feqal Seydina Muhammad ne ko déet bul waxati loolu kii ci waa Badar la bokkoon te xanaa xamoo ne waa Badar yàlla yër na seeni xol ñoom ñépp ba ne leen lu ci waay neex mën nga koo def tey maanaam jéggal naa leen yéen ñëpp jéggal koo xam ni dootuma leen bindalati bàkkaar maanaam Badar fekke ku kooku maanaam Badar ña ko fekkoon ci maanaam bu saxaaba yi gën a mag xulafaa yi jàllee al asratul mubashara jàll ñoo ci gën a kawe ci saxaaba yi borom maanaam ñoom kenn ëpp leen daraja te benn dërëm boo ko defee ci maanaam guddi yonte bi te mu dëggu te wér yàlla dana defal tuyaaba jooju moo tax li ci ne kenn xamut nu mu toll ci ay daraja ak ay mbir ak i tànneef foofu nag laa jeexale wax ne loolu rek muy bëgg Sëñ Tuubaa googee ak yooyu mu ci digee moo tax nu koy màggale nii ndax lii rek mooy gàmm mooy nu daje waxtaanee dundu yonente bi bég ci moom ak it dolliwaat koo sopp ndax jataay yi loolu lañ jublu xëy na histoire bi dégg ngeen ko ba tàyyi waaye niñ ko waxee ni dañu fexe ba mu nekk ci anam goo xam ne dana dolli ak cofeel ci yonente bi alayhi salaam te kuy bëgg yonente bi Sëñ Tuubaa ngay jàppale li mu wax ne xubbi ya fiihi wa buxdi fiihi loolu sax xëy na maanaam ci yàlla la ko waaye wax na wax yu bari yu ñu demee ci yonente bi mooy ku may bëgg ci moom laa lay bëgg maanaam kenn ku ne sama jàpp li ma lay jàpp fi ne ba nga natt ko ci yonente bi noo jàpp yonente bi rek noonu laa la jàpp man Sëñ Tuubaa xubbi ya fiihi wa buxdi fiihi bihi uaadi wa bihi uwaali loolu la wax ci suñu borom waaye itam ci yonente bi wax na ko ci anam yu bare bari mooy ku may noonu ci laa lay noonu ku may àndal ci yow ci loolu laa lay àndal moo tax loo googa bëgg rek la ñuy xeeñtu di ko waxtaan dund ga di ñaan yàlla mu doole nu cofeel man yàlla defal na ma tawfeex yi maanaam xeeti ngiri lislaam yee kuréel yi bari na lu ma ci jëmay liir ngir ak dañ kumpa xëy na gu ma yàlla nattoo waaye li nga xam ne mooy li wér nga ma seetlu ko daal mooy yonente bi alayhi salaam ak bëgg ko ak yoon wii ko gaañu baax ñi jaare ak ñi ànd ak ñoom amul lu ko gën a gaaw ci lislaam ak positif ak ngëm gu dëgër ci xol yonente bi loo ko gën a bëgg di ko gën a jege maanaam bëgg rek mooy lii tuxal ay secret ki leer jële ko ci xolu ka nga bëgg indi ko ci yow te lépp ngëm mi ngi ci yonente bi alayhi salaam yuminu billahi huwa udnu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina loolu xëy na dañ ci ñëwaat ci beneen kii waaye wax ju rëy la mooy lépp ngëm mi ngi ci yonente bi xolam ku am ngëm rek ca ngëmug yonente bi googu lañ tànk indil la ci sa xol lii tax na nga mën a communiquer ma mën a tànk mooy bëgg ak bëgg rek moo lay jegale moom ni nga xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne ab taalibe bi di koy jariñ ci sëriñ mooy bëgg gi bëgg googu mënta ñàkk mooy li jiitu ci bu fekkee bëgg nga koo jege Sëñ Tuubaa boo ko bëggee jege bokk ci taalibe bi yëpp gën a gërëm fexal bay namm sa bëgg ci moom donc mooy li ci am njariñ maanaam jëf yi ñu jëf sabab la ak jéem a taatan maanaam yàlla defal nu tawfeex waaye jëf yi tu ceegee ni mooy jariñ dara fi ne yokku dara suñu borom wàññiwu ko dara boo ko defut te itam yow jëf gi boo koy jëf fi ne yow sama boo seetloo di nga xam ne ay sikk la feese moo tax bëgg gi rek daanaka mooy li ëpp solo yan yàlla may bëgg gu dëgër ci yonte bi alayhi salaam may nu ko ci sëriñ bi ndax bëgg Sëñ Tuubaa moo bëgg yonte bi ànd yal na yàlla booleeg moom sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu te boole nu ci muritam yëm gërëm ci daraje Sëñ Tuubaa te defal nu itam tawféex ba ni nu ko tàmbalee nu mën ko mottalee noonu ci daraje yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah